asalaamaaleykum mbokk yi taamu Shawiba TV di ko wéttali ko dellu si nañ ngir àndaat ak yéen ci seen émission laaj ak tontu niñ ko baaxoo di defee talaata bu nekk ci waxtu wi di ci ànd nag ak imam Mouhamadul Boucheyri Sall di imam fële ca Dubaï di borom xam-xam di gëstukat waaye itam di jàngalekat talaata bu nekk rek macha allah mu ànd ak ñun ci laaj yi nga xam ni yónnee ngeen ko fi kon dañ ci ànd ak moom rek incha allah. imam macha allah ni ngeen ko gisee mi ngi en direct nekk nii di xaar nag laaj yi nga xam ni mbokk yi ñi ngi ko fi yónnee imam asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Oustaz Ndiouga ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci goxu Sénégal di ci jiital nag kër gi nga xam ne mooy Shawiba TV di ca jiital kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Abdul Fattah ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ziyaara képp koo xam ne ni moom la àndal ci liggéey bi di leen wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu imam jërëjëf sant nañ la gërëm nañ la imam dañuy jàll rek ci laaj bu njëkk bi mi ngi jóge ci benn mbokk moom nee na dafa dégg ñu ne yonent yi mat nañu 124 000 muy laaj nag ndax yonent africain bokk na ci wala déet. Oustaz Ndiouga maanaam yonent africain mënuñoo wax am na mënuñoo wax amul. ndaxte du yonent yëpp la ñu yàlla nettali yàlla subhanahu wa taala am na yoo xam yonent yoo xam ne nettali nañu seen mbir mu am yoo xam ne nettaliwuñu seen mbir yàlla nee na wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka yàlla nee na am na yonent yoo xam ni nettali naa la yow seen mbir waaye nag am na yonent yooyu nettaliwuma la seen xibaar yàlla nee na wa laqad arsalna min qablika wa laqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka yàlla nee na yonent yi am na ci ñoo xam ne nettali naa la seen ay mbir seeni xibaar seeni jaar-jaar wante am na ñoo xam nag waxuma nettali wala seen ay mbir kon yonent africain ndax am na wala amul mënuñoo wax ni am na mënuñoo wax ni amul bu fekkonte ni yonent yëpp la ñu yàlla nettali bu ko defee ñu mën cee xool ndax africain am na ci wala waaye daal yàlla nee daal wa in min ummatin illa xala fiha nazir amul benn xeet boo xam ni ci kaw suuf si yàlla wàcce na ko lu dul ni yàlla yabal na fa koo xam ni moo leen di waar di leen xamal diini loolu moom yàlla nee na wa ma kunna muazibina xatta nabasa rasulan yàlla nee na duma mbugal wennu xeet lu dul ni yónni naa ci ñoom ab yonent ndax yonent africain am na wala amul mën naa nekk ni am na mën naa nekk ni tamit amul africain yàlla yónni ci keneen ku dul africain ku ci mel ni am na léeg-léeg yàlla yónni ab yonent boo xam ni dëkk boo xam ni dëkku fa maanaam mu leen di waar day dégg seen langue lu ci mel ni yonent yàlla Luut banu Saddum dëkk boobu ñuy wax Saddum yonent yàlla Luut yàlla la ko faa yónni wante dëkku fa wante nag maanaam mën naa wax ak ñoom xam na seen langue ba li nga xam ni moom la ko yàlla santoon lépp moom jotal na ko kon yonent yàlla boo xam ni africain la mën naa nekk ni am na mën naa nekk ni amul ndaxte du yonent yëpp la ñu yàlla wax xadis boobu nag mu xadis Abi Dhar bi ci ñëw nga xam dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wa salaam yonent yi ñaata la mu ni ko maanaam téeméeri junni yonent ak ñaar fukk ak ñeent Abu Dhar laaj ko ñaata la ñooy rusul ñaata la ci yàlla yónni mu ne 300 ak fukk ak ñett mu laaj kan moo ci njëkk mu ni Aadam xadis boobu borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ni wérul xadis boobu wérul Ibn Hibban indi na ko muy xadis Abi Dhar wérul am na ku ci nekk koo xam ne mooy Ibrahim ibn Ghassan Zahabi nee na kooku matrukul xadis maanaam xadisam kenn du ko jël dañ koy bàyyi am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Ibn Abi Hatim nee na kooku du waxkatu dëgg
Ibnul Jawzi xadis bi da ko def ci mawduaat daal ni xadis boobu ay sos la wérul kon nañ ko xamee noonu wante daal yonent africain daal mën naa am mën naa bañ a am allahu aalamu bi dalik wallahu aalam. jërëjëf imam macha allah tontu bi leer na jotal na mbokk yi kon dañuy jàll rek ci ñaareelu laaj bi imam mbokk mi def ne islam dafa yemale ay soxna ci ñeent te ñu nett li ci siira ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na lu ëpp ñeenti soxna mu ni loolu nuñ ko mën a leerale. Oustaz Ndiouga dafa am loo xam ni yàlla daf ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam yonent bi dafa am ay xasaais maanaam ay jagle yoo xam ne yàlla ko jagleel du rek maanaam denc lu ëpp ñeenti soxna du lool rek ak yeneen yoo xam ni yonent yi la ko yàlla jagleel bokk na ci denc lu ëpp ñeenti soxna kooku yonent bi alayhi salaatu wasalaam kese la ko yàlla jagleel léegi nag luy tegtal maanaam lu tax baatu lu tax loolu deesu ko wax lu tax ñu naan yonent bi jël na lu ëpp loolu waaw ndaxte liy tontu li rek mooy yàlla subhaanahu wa taala moo ko jagleel léegi nag laaj bi nekkul ñu naan lu tax yàlla jagleel ko loolu yaakaar naa loolu duñ ko laaj waaye daal li am ba am daal mooy yàlla subhaanahu wa taala moo jagleel yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam mu denc lu ëpp ñeenti soxna lii tegtal mooy bu njëkk bi mooy maanaam yàlla subhaanahu wa taala tàgg na yonentam ba daan ni wa innaka la ala xuluqin azim yàlla nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa maanaam yàlla xamal nañu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ni wax na ko wala mu def ko rek lu ko yàlla digal la mu def ko bu fekkee lu mu wax lu ko yàlla digal mu wax ko la kon bu dencee lu ëpp ñeenti soxna mooy ni kon yàlla moo ko jox boobu ndigal te yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam di ñu tere ñu jël lu ëpp ñeenti soxna léeg-léeg nga gis koo xam ne day ñëw tuub si fekk amoon na lu ëpp ñeenti soxna yonent bi daf koy wàññi danaan ko jël ci ñeent li ci des nga bàyyi ko loolu am na ci ay yenn saxaaba yi nga xam ne bu ñuy tuub si fekk ñu am lu ëpp loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy wàññi léegi nag bu ñu seetloo ci alquran al karim yàlla subhanahu wa taala li muy daganal yonent bi dañ koy gis ci alquran loolu nag li arab di tudde istinbaat dañuy istinbaat ci alquran ñu gis ni kat yàlla subhanahu wa taala ndekete moom dafa daganal di ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu denc lu ëpp ñeenti soxna te loolu mayu ko keneen ku dul moom loolu moom bokk na ci yàlla subhanahu wa taala li mu jagleel yonent bi maanaam yàlla mayoon na ko koo xam ne dafa dikk ni ko may naa la sa bopp sëy bi day daal di bu yonent bi d'accord sëy bi day daal di tàbbi xam nga bu nit ñëwee ci Oustaz Ndiouga ni ko ku jigéen ni ko may naa la sa bopp kooku loolu du mën a nekk fokk kilifa moo koy maye jigéen du mën a maye bopp waaye bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko jigéen ne man kat may naa la sama bopp mu d'accord loolee yàlla da ko daganal li ko yàlla wamraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabi in arada nabiyu an yastankihaha yàlla lu mu ci teg dañuy xaalisatan laka min duni almuminin beneen bi denc lu ëpp ñeenti soxna yooyu ñu wax boo seetloo soxnaam soos ñuy wax Zeynab bint Jahsh Zeynab bint Jahsh yàlla moo ni yonent bi ni ko falamma qada zaydun minha wataran zawwajnaakaha maanaam yàlla moo dencal boppam maanaam moo fasal boppam sëy bi nga xam ne moo am ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Zeynab bint Jahsh kon Zeynab bint Jahsh yàlla moo ko mayal boppam daal ni ko zawwajnaakaha maanaam may naa la Zeynab bint Jahsh denc ko muy soxna léegi Zeynab bint Jahsh
mooy ñaateel Zeynab bint Jahsh mooy juróom-benneelu yonent bi maanaam mooy juróom-benneelam bu fekkee da nga cee boole Xadija bu dee ña doon dund moom mooy juróomeelam kon léegi passé lu ëpp ñeenti soxna yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko wax ci alquran daan ni fa lamma qada zaydun minha wataran zawwajnaakaha maanaam Zayd ba mu paree ci ndaw soosu kim fase ba mu ca paree yàlla nee na yonent bi ni ko may naa la ko dencal naa la ko soxna maanaam fas naa sëy bi bis naka tey dagal na la te ba mu ko koy may booba Aïcha ma nga fa Sawda ma nga fa Ummu Salama ma nga fa Xafsa ma nga fa ñeenti ñi ñëpp ña nga fa woon Zeynab bint Jahsh ñëw juróomeel leen kon loolu moo lay wan ni loolu dafa bokk ci xasaais annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci jagleeg yonent bi alayhi salaatu wa salaam am na yeneen i jagle yoo xam ni xëy na place bi du palaasu lim yi nga xam ne moom la yàlla jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte loolu du laaj bi wante daal loolu dafa bokk ci li yàlla jagleel yonent bi alayhi assalaatu wa salaam hada wallahu a'la wa a'lam. jërëjëf imam ñu sant la bu baax macha allah tontu bi leer na ànd nag jàngale mbokk yi dañuy jàll rek ci ñetteelu laaj bi ba tey ak imam Mouhamadul Bouchri depuis Dubaï imam ñetteelu laaj mi ngi jóge ci benn mbokk nee na lan mooy mbirum ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mu islam eggul. Oustaz Ndiouga maanaam l'islam yàlla subhanahu wa taala du mbugal koo xam ne l'islam agsiwul ci yow maanaam loolu mooy cosaan ci mbir mi yàlla nee na wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula yàlla nee na du ñu mbugal benn xeet lu dul ni dañoo yabal ab yonent ba pare amma jamono ji loolu dana xaw a doy waar tuuti jamono joo xam ni ñoom yëg nañu l'islam amul ak réseaux sociaux yi ni mu yaatoo ci àddina bi wante nag duñ wax ni loolu mënta am wante daal bépp boo xam ni rek am na maanaam place boo xam ni ay nit a nga fa te nit ñooñu l'islam agsiwul ci ñoom ñooñe duñu leen atte mukk ni ay yéeféer lañ wala duñu leen atte ñoom safara lañ jëm déedéet ñoom dañuy imtixaan liñ naan dañuy am liñ naan imtixaan yowmal qiyaama yàlla daf leen di testé ëllëg yowmal qiyaama nan la leen di testé am na ñoo xam nee nañu yenn borom xam-xam nee nañ yàlla daf leen di wax ni leen yéen dem leen safara maanaam dem leen da leen di digal en tout cas da leen di digal ab digal lim leen di digal nag ndigal loolu mu leen di jox ku ko jooxe mooy ni kon yow fii dangaa naroona bu yonent ñëwoon da nga ko gëm lu tax ndaxte jooxe nga ndigalu yàlla koo xam ne da ngaa bañ nag mooy ni kon yonent booba bu ñëwoon naroo woon a gëm am na ñu wax loolu waaye daal imtixaan moom dana am yawmal qiyaama ci ñii nga xam ni l'islam agsiwul ci ñoom bu ma nee l'islam agsiwul ci ñoom nag nekkul ni l'islaamu Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam wante diina Ibrahim bu fekkente ne xanafiyatu Ibrahim agsi woon na ci ñoom ak place bu mënti doon léegi nag ñu bàyyi fa xanafiyatu Ibrahim maanaam mooy islam benn la ca aadama ba ci yonent bi alayhi salaam benn lislaam am léegi nag Ibrahim mi yàlla ni thumma awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahim xanafiyatu Ibrahim maa mi ngi fa woon avant yonent bi ay junni at bu fekkonte nag kuréel boobu xamoon nañ xanafiyatu Ibrahim ñu waroon koo topp ñu ko di jaamu ay xërëm ñooñu nag maanaam amuñu benn lay ëllëg amuñu moo tax yonent yi yàlla di yónni ci nit ñi ngir nit ñi bañ a am lay ëllëg ci yàlla moo tax yàlla ni rusulan mubashirina wa mundirin li allaa yakuna linnaasi ala allahi xujjatun ba'da rusul yàlla nee na yonent yi dama leen a yónni ngir ñuy bégle ak di xuppe di waaraate ngir lan ngir nit ñi bañ a am ëllëg lay ci yàlla gannaaw ba yàlla yónnee yonent yi kon
Ibrahim alayhi salaatu wasalaam dana jafe lool xanafiyaam nit ki di ko bañ a xam wante daal ala kulli xaal ak nu mu mën a demee bu fekkente ni kuréel bii yàlla moo xam allahu aalamu bihim yàlla moo xam seeni mbir bu fekkente ni nag lislaam agsiwul ci ñoom ñooñu bu ëllëgee yowmal qiyaama dañu leen di imtixaan bu ñu leen imtixaane ka naroon a gëm fii mooy mucc ci imtixaan bi ka nga xam naroon a gëm mooy ndaxte yàlla dafa leen di jox ab ndigal googu nag day am ñu nangu ak ñu bañ ña bañ nag mooy ñi nga xam ne ñoo naroon a nekk ay yéeféer ña nangu mooy ña naroon a nekk ay jullit noonu la ko boroom xam-xam yi indee wallahu a'la wa a'lam. jërëjëf imam Mouhamadou Boucheyri macha allah mbokk yi yéen a ko gis imam du yem rek ci tontu gi waaye gis ngeen njàngale mi mu ci dugal jërëjëf ñu jàll kon imam ci ñeenteelu laaj bi mi ngi jóge ci benn mbokk nee na ndax baati seede yi pour nit ki tudd ko faw dafa war a am ñu ko fekke. sa njuga tuub maanaam ngir yàlla nangu tuub bi loolu jërul muy am seede maanaam tuub rek ngir yàlla nangu tuub bi jërul muy am seede wante dañoo bëgg nit ki bu dee tuub na jullit ñi xam ni moom mi tuub na ndax ñu jëflanteeg moom jëflanteeg jullit bu fekkente ni génn na àddina ñu mën koo ñaanal mën koo sang jullee ko denc ko fa ñuy denc jullit ña ak tamit bu ñu rombee di ko nuyu kii kat ab jullit la bu génnee àddina ñu ab jullit ñu mën koo miir bu fekkente ni ay mbokkam duñ ay jullit duñ ko miira maanaam alalam du jëm ci ay mbokkam maanaam lu bare dafa am loo xam ni nit ki bu dee jullit foog ko ay jullit ñi xam ni kii jullit la bu dee dem màkka lu mel noonu ñu xam ni kii jullit la mu mën a dem màkka loolu da cee baax wante ngir nag ak njullitam wér loolu jërul muy am seede maanaam ci misaal benn waay boo xam ni ab yéeféer la ba benn bis mu daal di génn àddina ndeke ba muy génn àddina moom dong ci biir néegam tudd na baatu seede yi la ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah amul benn jullit boo xam ne moom jullit la moom bu fekkee baat boobu la demaale moom dem na ci ak njullit jërul ñu koy maanaam jërul muy am seede léegi nag jullit ñi nag ngir maanaam comme li ma ni dafa baax jullit ñi xam ko bu ko defee nag jullit ñi dañ ko bu fekkee xamuñu ni tuub na duñ ko jullee duñ ko denc fa ñuy denc jullit ña duñ ko ñaanal noonu la ñuy bàyyi jàpp ni ab yéefir moo génn àddina waaye loolu du ko wàññi dara comme moom ab ci jullit la demee génne àddina moom mooy kon génn na àddina ci jullit doon na ci baax jullit ñi xam ko ba jëflanteeg moom ni ñuy jëflante ak jullit beneen bi mooy nit ki bu fekkente ni tuub na faw rek njiitu jullit ñi wala njiitu gox ba muy nekkal xam ni kii tuub na maanaam bu fekkente ni jamono ji la maanaam kilifa diina ga nekk ca gox ba imaamu jàkka ja fa nekk ñu xam ni kii tuub na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Badr bi nga xamee ni jàpp nañu ay yéeféer bokk na ci ñi jàpp Abbas booba tuubagul Abbas baay taxam la maanaam papa la ci moom léegi nag bi ñu jàppee Abbas ba yeew ko après ci suba si yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam ne Abbas jotul maanaam fayal dara te teñ bàyyi la Abbas ni ko man ab julit la yonent bi ni ko man nag yëguñu sa tuub mu ni ko man julit la yonent bi ni ko nag li nga xam ni moom moo feeñ ci ñun mooy ni tuubagoo moom moo feeñ kon nag ñun dañuy jëflanteeg yow jëflanteeg koo xam ne koo jàpp kon nag da ngay joxe njot pourtant Abbas dafa joxe njot après la tuub moo tax tuub bi foog kilifa gi day yëg ni yow mi kat tuub nga bu fekkente ni maanaam nit ki génn na àddina ci baatu seede même bu ko kenn yëgul tamit moom deme na ci ab jullit maanaam nekkul ni pour yàlla nangu sa tuub fokk nit seede ko déedéet du loolu moo tax buñ fekkee nit génn àddina ak lu mu sàggan buñ wax ni safara la jëm buñ wax loolu lu tax boroom xam-xam yi nee nañ allahu aalamu bi ma xatama bihi xayaatahu yàlla moo xam
lan la jeexale dundam mën naa am ci seconde yu néew wax na ci ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah mën naa nekk tamit dee na ci ab kéeféet li waaye jullit ñi bu fekkente ni yëguñu fan la tuubi daganul benn jul mu koy ñaanal lu tax ndaxte li ñu gis alayna bi zahir wallahu yatawalla sarair ñun li ñu gis mooy li feeñ mooy tuubul bu fekkente ni tuub na nag jàppal ni kon dem na ak njullit insha allah àjjana lay jëm loolu mooy maanaam wàllu wéru tuub gi am maa nag liñ ci sopp nag mooy jullit ñi nañ xam ne yow génn nga àddina bu ko defee ñu mën laa ñaanal ñu mën koo ñaanal ñu mën koo sang mën koo def même alalam sax bu ko defee ay mbokkam bu fekkente ne duñu ay jullit duñu jot ci alal ji ndaxte duñ ko donn duñ ko mën a donn lu tax ndaxte ay mbokkam duñu ay jullit ña cay jullit ñoom ñoo koy doon lii daal ci gàttal Oustaz Ndiouga ñu ngi lay gërëm di la ziyaar bu baax wallahu aalam asalaamualeykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu jaajëfal la bu baax a baax imam di la delloo nag kàddu gi bàyyi la nga tàggoo ak mbokk yi la doon seetaan. waaw Oustaz Ndiouga di nuyu rek ñëpp rek di yeesal suñu ak nuyoo ak suñu ziyaar képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu di ñu seetaan di ñaan yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy njariñ loo xam ni yàlla daf ñu ciy defal tuyaaba defal leen ci tuyaaba yàlla subhanahu wa taala wan ñu dëgg ñu xam ni lii dëgg la mu may ñu topp ko wante mu wan ñu neen ñu xam ne lii kat ak neen la mu may ñu wërsëgal ñu mën koo moytu yàlla musal ñu ci seytaane te yàlla na yàlla def jàmm ju yaatu ju walangaan foofu ci Sénégal yàlla ñu yàlla dundal ci sunnas yonentam yàlla rey ñu insha allahu ci sunnas yonentam yàlla dekkal ñu ci sunnas yonentam yàlla wanaleeg ak yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu sant ko gërëm ko bu baax a baax waaye nag di ko jéggalu bu baax a baax temps bi nga xam ni ñu ngi koy jël ci moom ndax imam ku ko xam ay taxawaay yu am solo yi nga xam ni moom la nekk fële ca Dubaï ñu waxoon leen ko ci njàlbeen boroom xam-xam la gëstukat la waaye jàngalekat la waaye itam imam la fële ca Dubaï kon xam nga ni jot ka bariwul lool waaye nag taxawu diine ji surtout tontu laaj yi nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy yónnee jaral na ko mu jël temps bi mu jël di ñu ko jox ñu ngi koy sant bu baax waaye di leen sant yéen mbokk yi nga xam ne tam yéen a fi yónnee seen i laaj ñeent lañ leen tànnaloon tey ndax di wax rek ni laaj yi bari nañ lool waaye nag émission temps la kon ñeent yi ñu tànn noonu tey moo di yonent yi ëpp nañu 124,000 lañu ndax yonent africain bokk na ci wala déet dégg ngeen li ci imam tontu ñaareelu laaj nekkoon ñu wax ni jullit ñeenti soxna la war a yem lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu ëppoon ñeent dégg ngeen imam li mu ci leeral macha allah ñetteelu laaj nekkoon ki ñi nga xam ni ñu ngi dund ci réew moo xam ni islam eggu fa lan mooy seen atte ëllëg macha allah imam dégg ngeen tontu bi mu ci indi ñeenteelu laaj bi nga xam ne moom la ñu mujje tey nag moo di nit ki ngir mu tuub ndax jar na ay seede di ko fekkeem déet loolu imam indi na ci leeral yu yaatu kon mbokkee xale ñu fàttali leen rek ni laaj yi bu ngeen ko amee mën ngeen ko yónnee ci 77 455 73 33 di numéro WhatsApp bu ngeen ci yónnee laaj yi macha allah daanu fexe ba imam jot ci tontu ko nii mu ñu koy tontulee en direct di ko sant di ko gërëm di sant nag techniciens yi nga xam ni ñooñu doon jokkale ak imam depuis Dubaï en direct sant leen gërëm leen jox leen dig daje beneen yoon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.